mooy guddi Cheikh bu kuy waaj na nga waaj barke baa nga Njaasaan na ko ñëpp wax ma dégg mooy guddi Cheikh bu kuy waaj na nga waaj ana soppe borom Njaasaan barke baa nga Njaasaan wax leen guddi barke baa ngoog mooy guddi Cheikh bu kuy waaj na nga waaj barke baa nga Njaasaan guddi barke baa ngoog mooy guddi Cheikh ku sopp borom Njaasaan jógal taxaw ca kaw ana soppe borom Njaasaan di dëkk jóg barke baa nga Njaasaan nanu àndandoo naan ko jërëjëf naar bi jërëjëf naar bi jërëjëf naar bi anu wanu leer wanu am rabbina di barke baa ngoog mooy guddi Cheikh barke baa nga nanu àndandoo naan jërëjëf naar bi jërëjëf naar bi jërëjëf naar bi anu wanu leer wanu xam rabbina barke baa ana soppe borom Njaasaan ndeysaan nanu àndandoo jërëjëf naar bi jërëjëf naar bi jërëjëf naar bi am wanu leer wanu xam rabbina ndeysaan mooy guddi Cheikh di waaj na nga waaj barke baa nga Njaasaan nanu àndandoo naan ko jërëjëf naar bi naar bi jërëjëf naar bi am wanu leer wanu xam rabbina guddi barke baa nga waaw waaw barke baa nga àndandoo di ko waajal na door su soxla waaye salaat sunu dem ca Cheikh Njaasaan guddi Cheikh boy ka door su soxla nanu àndandoo di ko waajal na door su soxla waaye salaat sunu dem ca Cheikh Njaasaan di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla bismillah may santaat Jalil Rahman góor bu baax dana jagleel ka door su soxla di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla Cheikh Abdou Khadir Jilaani ma wax maan la jël di ko toog par di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla di ko fàtte guddi Cheikh boy ka door su soxla ay dalal di
waaw góor macha allah